Branco mu ngi ci avion bi di ñëw Sénégal dafay def conférence suba keneen ki di def conférence moo di président Ousmane Sonko président Pastef mooy jàkkaarloog jeunesse patriotique du Sénégal maanaam waaye JPS fële ci Grand Théâtre li ci topp moo di justice bi mu ngi convoqué rek di convoqué te tamit waa presse bi ñu ngi xataraay bonjour patriote du Sénégal yaram benn ak arina moo tax ni nekku leen di midi mais bon comme que tey la les mercredis de Diomaye je suis obligée foo mu génn pour defal leen communiqué conseil des ministres bi bon journal patriotique bi li ma koy commencé moo di Juan Branco suñu avocat bi nga xamante ne ñun patriotes yi yëpp ko bëgg Falla Fleur ak Pape Abdoulaye Touré ak tamit étudiant wu faculté des sciences juridiques et politiques bu université de Dakar ñoom ñoo ko invité pour mu animer benn conférence suba 6 juin bu 4 heures ci bëccëg jotee ci UCAD 2 voilà li ci topp mooy ne président Ousmane Sonko président parti Pastef dafay animer benn conférence dimanche 9 juin 2024 à partir de 16h fële ci esplanade du Grand Théâtre muy jàkkaarloog nag ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse patriotique du Sénégal maanaam waaye JPS te mu li nga xamante ne moo di conférence bi nag mu ngi nekk apportu jeunesse bi ci biir projet bi maanaam jeunesse su Sénégal jeunesse patriotique bi lan la war a apporter projet bi lan moo nar a nekk mission moom pour li nga xamante ne moo di suñu projet bi mu mën a réussir leneen di mooy kii di xakku Marième Faye Sall di Adama Faye moom dañ ko convoqué woon sànq fi nga xam ne moo di section de recherche fële ca Colobane ay mbirum terrain la suuf daal mais nag mettre nañ ko en garde à vue keneen ki nga xam ne convoqué nañ ko suba mu di Cheikh Bara Ndiaye Thérèse Faye moo ko porté plainte pour diffamation donc moom convoqué nañ ko fële ca dikk suba bu 11h jotee keneen ki nga xam ne tamit toujours mbiru justice mooy Bah Diakhaté mi nga xam ne mu ngi ci kaso bi d'ailleurs fu mu toll nii juge bi da ko condamné à 3 mois de prison ak 100 000 francs d'amende moom nag am na yeneeni plainte yu ko fekk ci bosu Alfousseyni Gaye Babacar Fall bu RFM Ababacar Mboup famille yu ñaari gendarme yi nga xam ne moo di Fulbert Sambou ak Didier Badji colonel Kébé ak tamit Ousseynou Fall maanaam maître Ousseynou Fall voilà ñun ñëpp dañ ko porter plainte fële nga xamante ne moo di ci King Fahd Palace xam ngeen ne président de la République depuis bi ñu ko falee ba léegi mu ngi King Fahd Palace ndax foofu noonu état du Sénégal dafa am bâtiment boo xamante ne moom moo ko moom donc président foofu la nekk gum en attendant ñuy bale palais bi parce que ñu koy bale ba léegi bale bi setawul loolu moo tax yëg nañ daal ne sécurité présidence moom moo débarqué foofu noonu fi nga xamante ne moo di bureau Pierre Mbaw di directeur exploitation hôtel bi di bras droit wu Racine Sy ñu ngi garder bureau am di garder tamit local bi nga xam ne fa la ñuy def disque dur yi maanaam di caméra yi di filmer yépp fi ñuy garder cassette yi voilà donc sécurité présidence maanaam GIGN ak BIP ñu ngi foofu noonu di ko garder jamono ji presse bi nag tey dañ doon def seen réunion ginnaaw bi état bi bloqué ay compte patron de presse yu bëri ndaxte ñoom fay ñu impôt depuis ay at donc ñoom dañ doon réunion patronat de presse bi maanaam patron yi bi ñu réunion wee ñu ngi ñaan état bi na dindi le fait que mu bloqué seen ay compte def nañu promesse daal ne ñoom dinañu fay buñ leen defalee ay échéance voilà fi nga xamante ne moo di université de Dakar trésor public la ñu yëg ne viré na lu toll ci 1,76 milliard juste mois d'avril bii nii passé ndaxte foofu noonu ci fa nekkoon dafa def ay recrutement yu bëri ci ay département yu bëri yoo xamante ne ñëpp xam nañ ne ay poste politique la parce que foo xamante ne 4 agents ñoo fa daan nekk ak tamit 2 pour qualité bi léegi 10 contrôleurs ñoo fa nekk ba pare ñu yóbbu tamit lu toll ci 20 ci restaurant yu mag yi comme restaurant central bi Argentin wala Self bi en tout cas am na journal bu tudd Source A boo xamante ne wax nañu ne li nga xamante ne loolu lañ nekk di fay ay nit jéggi na dayoo ba pare directeur COUD bi dafa placé ay directeurs yeneen yu bëri ak ay chef de service yu bëri ba pare tamit jox boppam ay conseillers yu bëri conseiller du directeur direction générale des impôts et domaines mu ngi fàttali sénégalais yépp ñi nga xamante ne dañoo war a fay impôt que ne pour ñu fay impôt 2023 bi date limite bi le 17 juin la donc ne nit ñi dem fay seen impôt yi patron bu ndaw ak bu mag moo ci yem sëgam sax ñu ndaw yi ñoo nekk di fay seen impôt waxtumalaat ñu mag ñi dem leen fay milliards yi ngeen yoreel état du Sénégal donc sénégalais yi
leneen li mooy dialogue national bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal fële ci Diamniadio ci thème li nga xam ne moo di justice bi nan lañ koy réformer ak nan lañ koy gën a beesale mu méngoog jamono jeex na donc ñoom pare nañu ba dajale li nga xam ne moo di travaux yi li nga xamante ne en tout cas juboo nañ ci mooy limiter pouvoir u procureur de la République maanaam yemale ko ba nga xamante ne du romb ay sañ-sañam teg fii benn juge des libertés et de la détention créer benn cour constitutionnel mu remplacer li nga xamante ne moo di conseil constitutionnel créer tamit benn justice de proximité yi nga xamante ne xaw ñu ci juboo na mooy li nga xamante ne moo di conseil supérieur de la magistrature ñu koy réorganiser waate ak aussi ndax président dafa war a continuer di ci participer beneen bi mooy délit d'offense au chef de l'État ndax dañ koy dindim déet outrage à magistrat ak tamit li nga xamante ne moo di révision yi ñu nekk di def ci code pénal bi code de procédure pénale code de procédure civile ak de la famille donc gis naa ne daal doon nañu xëccoo tuuti li nga xamante ne moo di autorité parentale partagée ndax xam ngeen ne jigéen ñi dañ koy laajte bu baax a baax pour ñoom it ñu mën a am autorité parentale ci seeni doom ce qui est tout à fait normal leneen li mooy fële nga xamante ne moo di Dakar Dem Dikk directeur bu bees bi moom def na communiqué di fàttali heure yi nga xamante ne moom la ñu war a commencer liggéey bi mu 8h 17h ak pause boo xamante ne entre 13h et 14h la vendredi ak samedi 8h ba 12h voilà loolu la directeur bi yóndee comme lettre pour fàttali ko ñi nga xam ne ñoo di agent yi fay liggéey. fële ca Louga inspecteur bi nga xam ne moo yor wàllum éducation ak formation dafa def benn note de service di wax ñi nga xamante ne ñoo jiite ay établissement muy école de formation et tout que ne décidé na ne dafay tere lépp loo xam ne moo di sabar simb gaynde ak aussi yenn chorégraphie yoo xamante ne maanaam ay fecc yoo xamante ne élèves yi dañ koy fecc te dëgg yàlla kiiwul daal tegguñ newul donc muy wax ne loolu noonu dafay dakk li may terminer mooy ne tey 5 juin mooy journée bu ñuy protéger li nga xamante ne moo di environnement journée mondiale de l'environnement président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye na tey daal di saxal benn garab muy wax ne dañu war a protéger li nga xam ne moo di suñu suuf fexe tamit ba saxal ay garab yu bari pour ñu mën a protéger suñu environnement suñu àdduna ngir ñun mais surtout ngir suñu doom yi ak seeni doom ak seeni sëtaat yi sët donc président tey journée de l'environnement bi nii la ko célébrer maa ngi dem ñëw defal leen li nga xamante ne moo di communiqué conseil des ministres yi mais surtout nomination yi am na DG yu wadd ne passation de service yi amoon na tamit ci semaine bi dinaa ci ñëw ci beneen vidéo encore y a beaucoup de travail mais bon jàpp leen ne am na ay bopp yu wadd